يا خير ضيف الأدب بالبر والمداد هلا وسهلا وترحبا بالأعداد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. alhamdulillahi wasalla bada ala lazi bihi lana alhuda bada seydina muhammadin wal ali wa sahbihi zawina walil wali ginnaaw bi sante yàlla juy si yonte bi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di jiital su nuyu beeg ziar bi sëriñ Mutaxal Basir di ñaan yàlla na suñu borom gudda fanam ba lépp lu mu naan bi yeggal ko ànd ko ñu taalibe yëpp noonu tam lañ koy ñaanalee maam si jëm Fall yàlla na suñu borom gudda fanam ba lépp lu mu naan bi yeggal ko ànd ko ñu taalibe yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di nuyu kilifa diine kilifa aada yi nga xamante ñu ngi si réew mi yëpp di leen ziar bu baax a baax tey na seen émission Wareef Koor nga xam tey ji lañ koy tëj di épisode bi nga xamante ne mooy mujj ci émission bi tey na ñu bëgg a indi xasida gi nga xamante ni sëñ bi moo ko bindoon mag ñi ca njaareem nga xamante ne bi mag ñi julli Korité ba pare ñëw di ko ziar si la ko bind joxle ko muy ndewanal muy xasida ndewanal gi nga xam ne mi ngi ci wax ni phase lazi naxaafasu ala siyam sahril bihi uxliqa baabu lil iyam yaraw na afdalal futóori fil xubóor wa fil xiyaamati minal moxnil kabir mu ni yéen ñi nga xamante ni yéen ngi doon woor weeru koor de texe ngeen ñu doon woor weeru koor texe nañ te ubbi nañ ko xam ne weer wi nga xamante ne mooy weeru sell weeru tedd yi nga xamante ne ci la ñuy tëjee bépp buntub ayib nag boo ko déggee mooy liñ naan la weeru koor kat bu ci dee dañuy jéng saytaane kon weeru koor gi lépp lu ci waaye def ci safaan da nga xam ne ki sa bakkan nga ko defee ndax suñu borom moo wax ne innal nafsa amaaratun bi suu'i teewul mu waxaa ne wan xaa nafsa anil xawee bakkan lu bon lay diggee ci waxtu bu nekk waaye suñu borom dig na ki nga xamante ne téye na bakkanam ba du jëm ci lu mu war a jëm kooku suñu borom dig na ko àjjana kon ñu xam ne weeru koor bi daal ku ci def ak safaan sa bakkan nga topp rek waaye bu ko jiñ saytaane ndax léegi nag moom day gis ku def tooxi doona ba pare ne ah man ka saytaane moom a jàpp wala nangam ak nangam kon nañ xam ne daal weeru koor wi weer bu tedd la weeru sell woo xamante ne jéng nañ ci saytaane waaw mooy tëj nañ ci bépp buntu bu ayib waaye nag ñi nga xamante ne ñoo doon woo weeru koor tey ji day gis nit bu wooree rek ba 6 heures bëgg a jot day gis lépp lu mu sonnoon ci coono moom coono ko day daal di commencé wàcc mu commencé di am bànneex di commencé am mbégte yàlla nag boo nekkum jaayante am ndogu lu baax loo xamante ne taajal na ko mun la mbégte moom ngay am ci waajal ndogu googu gu ko raw ngay am bu ëllëgee boo duggee ci sa biiru bàmmeel mbégte googu ngay gën a am boo dajeeg suñu borom nga xam ne ñëpp ñu doon woor weeru koor wi buñu dajeeg suñu borom ndogu lañ daa gis ci mbégte yëpp nga ñuy gis foofu moo koy raw kon loolu rek jar na tey ji ñu woor weeru koor weer woo xamante ni yow tey ji boo wooree ba sa 6 heures di jot ngay dog mbégte ñu la mbégte googu gu ko raw ngay am boo liggéey yoo ma xam te loolu njaayee ni xam nañ ci dara tey ji loo xiif ba tiim mboolu ndogu gi moom lépp lu la métti woon rek dalay daal di neex kon tamit nañ gën a góorgóor si woor weeru koor wi nga xam ne xasida gi sëñ mi ngi ko bind def ko xasida ndewanal léegi Sénégal nag lan lañ joxee ndewanal li mooy foo dem di mooy yàlla moom lañ joxee ndewanal sëñ bi nag ni képp koo xamante daal woor nga weeru koor wi te war ko ni ko suñu borom bëggee phase texe nga nga xam ne moom bokk nga si ñi nga xamante ni ñu texe lañu kon ku ci nekk war naa bàyyi xel weeru koor boobu bu baax a baax di ko woor te mu wax ne tamit képp koo xamante ni yow taxawal nga weer wi woor ko ni ko suñu borom bëggee am nga yoon woo xamante ni daal yoon wu kawe lay doon te bu ëllëgee suñu borom di nga am makkaama am tamit li nga bëgg ci àdduna di nga ko am waaye bu ëllëgee tamit la nga bëgg ci àllaaxira di nga ko am te doo si joxe dërëm doo si joxe benn diyaan boo xam lii boo xamante ni moom lañ la naan lii kat boo ko defee am àjjana faaw moom sa da dem àjjana day daal di leer nañ ñi kon xasida gi sëñ moo ko bind def ko muy xasida ndewanal muy phase lazi bi nga xamante ni wax nañ ko kon ku ci nekk war na ci bàyyi xel xam ne weeru koor daal weeru ngëneel la di ndokkee nag ñi nga xamante ni wooroon nañ weeru koor bi yépp suñu borom may na leen kàttan ñu woor ko ni nga xamante ni la ko suñu borom bëggee yàlla na ko suñu borom nangu fulal ñu ko def ko xéewal sutura ak teranga loolu daal lañ leen di doon ci weeru koor di leen di jaajëfal ñëpp nag ñi nga xam ne ñi ngi doon topp émission yi ñi ngi gis taxawaay yi ak commentaire yi yëpp rek ñu ngi koy gis waaye di wax nii rek lañ koy ànd yéen bu koor gi jeexee tam du tax ñu bàyyi noonu lañ koy wéyee yéen rek incha allah di leen indi émission yi am solo fii ci Kocc Barma Events ñi ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh يا خير ضيف الأدب بالبر والمداد هلا وسهلا وترحبا